boo reyee 55 personnes tuur ay bal ni nit ñu ne candidat ñu yemale la ak ca kenn loolu nga xalaat bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. salaam gaay maa leen di ziare bu baax a baax tey maître El Hadji Diouf lañ dalal mais maître lan nga ñuy wax ci waa Pastef tey nee na ñoom ñooy gagné. ñu ku ñu yàpp koo xam ne yow doo am 10 pour cent mais dañuy dox ci maay nit ñi ko pour ñu voté leen koo de yambar yi. waaw maître am na candidat yoo xam ne de moom ñoo ngi daw wutali Pastef moom xaw ma nag yow nag ndax da ngay dem Pastef wala doo dem Pastef am na ñuy dem de looy xaar yow. donc comme ay ni koy waxee ci yamb wuti leen. teewaay de. ferme-moi. foo ni ñoo ngi gagné pour ñu am ay poste Sénégal mooy ëppale opportuniste ñii dañoo tekki dara ci réew mi bay kay élection présidentielle. sibi ñaay mi ne saytaani raji mi. mais maître yow bàyyi soxor bi gis nga li fi Pastef def kay boobu ba léegi moom maître ku gëmboon moom war ngaa gis li Pastef def bàyyi soxor bi. ñoo xam ne ay mortal combat ay ku dee yaa juraat ay dañ dem daggate morceau Macky Sall comme Samuel Doe gatsa façon yooyu loolu mooy projet. fen la duul la gat la. waaw maître bàyyi soos bi nag bàyyi soos bi ak tuumalaate bi moom loolu moom Ousmane Sonko mosu ko wax moom maître mais gaa ngi dem ci Sonko rek amul problème. La qualité est 10 fois meilleure que la quantité. Qualité moo gën. waaw maître wax nga dëgg qualité moo gën moo tax Ousmane Sonko am na qualité ak Bassirou Diomaye Faye ak ñi nga xam ne ñooy daw di dem Pastef. boo amee 3 ñu baax ñu ànd yow nga gagné am 35 ñu naba xam nga naba. moo ma jaaxal nag. day bëreetu ah. nga xam nga ACEC nabe yi. lii duma ko ree. waaw maître xam naa naba kay yow naba nga xam naa ne yow naba nga ndax mosoo gagné fenn kenn du la votel moom xam naa naba bu baax a baax. nga naba yu wër la ku nekk di xalaat nga gagné ba mu am poste ministre enfin. Samba. bu ma yoroon xool yërëm leen quoi ñu naan diw à rejoint diw fekk na Bassirou fu mu Bassirou. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. maître xam nga Bassirou fan la Bassirou xam nga ko bu baax a baax moo tax temps yëpp nelawoo dégg naa boo tëddee doo nelaw Bassirou deful dara. Bassirou def njaaxu man dëdd ci kaso bi dama ni Sénégalais ku leen yëpp teg leen dof nu ñuy falee prisonnier. loolu wax la déggin la laaj. maître mosoo gis ñu fol prisonnier fii nga koy njëkk a gisee nag élection Sénégal yii nii fii ngay njëkk a gisee ñu fol prisonnier. kon daal tey ku rey jabaram. teewaay de. ferme-moi. wala fekk imam bi doo ko bal bu tey jàpp yóbbu la prison sa parti wala coalition def la candidat pour ñu bi génn la pour yemale yaa ñeneen ñi. Samba. xel mën na nangu loolu nee ne kon daal léegi élection bu jotee ku reyoon nit. teewaay de. ferme-moi. waaw maître exemple bi ngay joxe baaxul maître yow dama yaakaar da ngay jaawale wala yow kan moo rey nit fii kay ñi fi rey nit ñi moom xam nañ leen te ay candidat lañ xam nañ ko bu baax a baax maître Bassirou. di woo waxi dof xam nga nit ku nekkul ci situation yeneen nit ñi. je me présente jamais. élection jooju bi da ngay war a yem ak ñee mënu leen a yem ndax yemu leen woon avant ñu joxe liste des candidats. affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxi ni sipa kenn mënu ci dara. maître lii daal jarul wax ju bëri moom Bassirou dañ ko war a bàyyi mu def comme yeneen candidats yi campagne comme ñëpp loolu mooy dëgg maître. ku ne fa nga nekk la ngay toog léegi nag dañoo bëggoon man daal Sénégal da xool ji wax mu ne ñii en fait ils sont malhonnêtes mais ils manipulent les Sénégalais. teewaay de. ferme-moi. maître yow tamit Bassirou Diomaye Faye deful dara daa war a génn daa war a yem ak candidat yi lu mu def Bassirou Diomaye Faye bañ na ko ba du wax. oui pour yemale candidat yi il faut Bassirou génn candidat yi deful dara ñemale candidat dañu ko da ngaa dem dara. mais di fen rek. jegam nee nga yow Bassirou Diomaye Faye daa def Bassirou Diomaye Faye lan la def ak ñi dee ci réew mi yëpp kan moo leen rey maître waxam ma ci loolu. boo reyee 55 personnes tuur ay bal ni nit ñu ne candidat ñu yemale la ak ca kenn loolu nga xalaat waaw maître wax ma dëgg nag ngir yàlla sa diggante ak yàlla 55 personnes yi dee kan moo leen rey kan moo leen tiire ay bal maître yow tamit. yaa ko tey wala fi jaay bu ne maa ko def te kenn du ko wax ñu ne déet waaye déet. teewaay de. ferme-moi. yaa ko def yaa bëgg nekk candidat. mais Bassirou nekk na candidat bu pare sax bëggul nekk candidat de dafa nekk candidat mais lan nga koy wax instant bii. te xam nga ne mënoo def mënoo amoo tàng boo demee dañoo téye bërëb lu la ci dal yaa ko teg sa bopp. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. ñeneen ñi li ñu am di dem di ñëw di jàngal di meeting mënoo ko mais yow yaa choisir les candidats. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. waaw maître Bassirou moo choisir nekk candidat léegi lan moo tax mënul yem ak yeneen candidats yi lan moo tax loolu maître.
lu ci yaa ko góob gar gar ko xamu gul li nga góob li ngay gar. yaa ngi ni tiit ba mënoo wax ne loo li ngay góob rek ngay gar yow loolu kese mënoo ko wax maître yow tamit àndal ak sa sagu ngir yàlla. voilà mais nañu bàyyi di wax naan comme mu ngi prison kii dafa am égal dégg naa ay soi-disant juriste ànd ak yéeme oui. mais di fen rek. ah maître loolu dëgg la dañu war a bàyyi Bassirou Diomaye loolu dëgg la quoi ñan nga dégg ñu ciy wax li ñu wax tamit dëgg la quoi. mooy comploteur yooyu rek taalibe waajooju rek militant yi waajooju rek naan oui xam nga pour une égalité. mais di fen rek. pour équité parce que dañu ni les candidats doivent être égaux dans le traitement donc dañ ko war a libérer. man sama naaw benn yoon noppalu man. waaw maître comme que loolu nga gis rek baax na Bassirou bu nekkee ci prison bi sax day gagné danañ seeti candidat yi yëpp ñi nga xam ne demuñ ñëpp danañ leen seeti. dama ni xoolal dama ni dégg naa seeti nañ bu Bougane Gueye daal dina toll samedi yow ko am 71% looy tax sa maama di wut ko la jàppale. teewaay de. ferme-moi. waaw maître ñoo tey seeti Bougane ak ñeneen sax danañ seeti ñu bëri waaw yéen li ngeen bëgg du fi amee ñëpp la ñuy seeti. yónnee nañ ci Babacar Diop Thiès fa la ñu fa yónnee xam nañ duñu dañu dépassé 10% xam nga li gën a bon mooy ko xamul boppam. sibi ñaay mi na saytaani rajimi. maître incha allah lépp loo xam ne daal war na ci élection boo xam ne buñ ko defee waa Pastef gagné danañ ko def waaw maître Sénégal yi Ousmane Sonko lañ bëgg ak Pastef. man foo dem ci Sénégal ñun dañu leen jéppi ndax ñoo xam bu ñu jógee rek fitna ñu ne ñooñu nit fitna dee rek fuñ génn dee am. waa maître koo xam ne nit ñi dañ ko bëgg fu mu génn nit ñi topp ko am ku taxaw fële ne nit ñi duñ ko topp loolu nag loo ci wax yow. ay dee ay 16 morts 10 morts mortal combat gatsa da ngeen dee ku dee see ajuraat xale yu góor yi da leen dee ku dee see ajuraat. mais di fen rek fen rek. waaw maître loolu daal dafa leer gisoo fenn Ousmane Sonko yor pistolet di tirer wala Bassirou Diomaye ñiy reyaate kay xam nañ ko man moom dama leen di défendre moom. extrêmement grave mais ko yow défendre de yeneen défendre maa leen yërëm man mi demoon ci àll bi def tour du Sénégal foo dem ñu ne ma yow bu sax dañ lay fal. mais di fen rek. waaw maître yow ku nekkul candidat yi moom nuñ koy falee moom maître ak lan nga fi def yow maître lan nga fi def bañ lay fal yow. ndax yaa fa taxoon dialogue bandi yi dialogue rek si nit ñi dialogue voyou yi bañ taal sa kër xam nañ li ngay défendre Sénégal waaye ko xam ne ñëw pour taal Sénégal. bon. maître waa Pastef daal dañoo am seen projet di ko doxal gars yi génn ne loolu du fi amee te forcément dañ ko war a doxal projet bi du dee de. projet la projet seytaane ay topp leen benn xaj. teewaay de. ferme-moi. ay ñoo xam ni comme ay taliban diw loolu la fi def. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. waa maître ñun ñoo tey topp diw def ñu ko jaral quoi diw li mu fi def kenn defu ko fi loolu dafa leer maître wax ñu leneen waay maître. la bëri preuve la joxe ci réew mi bari jaar comme El Hadj Diouf l'ancien ministre l'ancien député. L'avocat du peuple. L'avocat et député du peuple l'homme du 23 juin. teewaay de. ferme-moi. waaw maître yow loolu mooy sa jaar quoi yow amoo jaar yow ñun mu neex la Bassirou mu naqari la Bassirou rek. kon lu ma fi nekkee Sénégal yi tëb ma di fal koo xam ne taar rek au champ station yi yàlla nga xee ñii di dee ñu suul mais Sénégal yi am nañ xel du ñu fal ay taarkat. loolu wax la déggin la laaj. maître man de dama lay wax moom ci liñ nekkoon dem ak barke demo ci loolu la ñuy nekk suba ak ginnaaw suba yépp lu leer laa la wax ñun Sonko rek. xanaa peu mature la moo daane Ablaye Wade moo daane Abdou Diouf moo fal Macky Sall. bon. ku yaakaar dafa dof nga xam ne réseaux sociaux yi ngay jël rek di def tag benn nit rek. teewaay de. ferme-moi. mais maître gars yi dañ doon nelaw benn nit boobu ngay wax muy Ousmane Sonko moo yee ñu bëri moo yee ñëpp moo tax ñu tagg ko force la. am say ci internet yu bëri xëy ñu lay yëkkati rek di daaneel ñeneen ñi diw dëmm la diw noo xoor la. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. diw voyu la diw sàcc la yaa baax yaay sell yaay ko sell ki waaw. Maître. foofu laa yem man bu sellee xam ni bu sellul. maître kooku mooy ku sell ki Ousmane Sonko bu sell mi moom la ñuy topp kenn mënu si dara mënoo wax a wax bañ bàyyi ko gars yi jaajëfal naa leen bu baax abonné leen aimé vidéo bi ba ci beneen vidéo